jox leen cër mais am na lu Sénégalais yi mérité quand même mais la ma daan wax laay delluwaat di wax rek moo di bilan bi na fi def Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ñoom ñëpp boole man sama fukki at ak ñaari la ma fi def kenn defu ko fi tànn naa sama mbër moom moo ko war a continuité muy kan Amadou Ba mooy seen continuité mooy woyal li nga xam ne moom laa fi def koo ko defal sénégalais yaa ngi xippi seen bët di xool ngor ca dëgg-dëgg kon mooy du ma tiit du ma ragal ndax sama mbër mu ma samp bu toogee rek yëkkati lam ne maa fi def lii ñun ñoo fi def lii def lii te boo leen ma joxee ma continuer day mel ni Macky Sall moo am 3e mandat ma continuer liggéey bi mu fi bàyyi parce que loolu ñu seen candidat wax na moom candidat continuité la mais ñu koy ñaan rek continuité bi bu mu doon bokk rey bi loolu moom day dakk ñu koy ñaan tamit na continuité bi bu mu doon tëjum kaso bi loolu day dakk loolu yëpp bilan bi la ñu koy ñaan tamit ne continuité bi bu mu doon bloqué ay dossier corps de contrôle parce que loolu lépp ci bilan bi la bokk kon waay li Sénégalais yi bëgg dafa yomb Sénégalais yi xuluñ de kenn xeexul kenn wàccul ci mbedd mi di wax ne yaa ngi def lii wala kenn wàccul fenn kenn demul fenn xam nga lu ñu bëgg jël suñuy carte ñu organiser élection yu libre yu transparente inclusive loolu rek Macky Sall moom nga ñu desal Sénégal li nga soxla yépp jox na la ko fu teraa nga am Sénégal yëkkati na la ko jox la ko président Macky Sall yàgg sa njaboot ngeen gundaandaat ba daxal ma daa fukki at ak ñaar laata loolu daanaka sax ëpp na ko parce que 2000 ba léegi wala 2000 la bu la neexee ba léegi yaa ngi ci nguuru Abdoulaye Wade excepté 2008 ak ba 2012 sa taxaw woon ngëmbool parce que ba nga ñëwee di toog dañu wax li nga xam ne moo di sa patrimoine nee nga xaw ma am nga 7 wala 8 milliards kon donte génnoon nga ci nguur man jàpp naa ne yaa ngi woon ba daax parce que am nga patrimoine 8 milliards boo mën a teg sénégalais yi wàccoon na nag yow askanu Sénégal wàccoon na nag yow ba mu jeex tàkk te boo wàccee président ñu continuer di la jox ay privilèges yi nga xam ne moom nga yelloo waay toogal tuuti nga ne kat juróomi weer yi des xaw ma lan moo fi amoon te président dañ la nax ñi la doon dugal ci lii yëpp dañ la nax parce que nag jàppal ni Sénégalais yi nañ fajal seen bopp seen problème de c'est clair comme yow ba la jëlee ca assemblée nationale nga jóg di xeex Sénégalais yi xeex la Sénégalais boo gis muy dox am na revanche personnelle bi mu war a jël contre le système bi fi nekk fukki at ak ñaar tëj nañ xaritam rey nañ doomam toroxal nañ ko Sénégalais nag boo gis am na revanche personnelle boo xam ne ñu ngi ko téye danga ko fanaanal ko na pat ñu yor
kaaraange muy gendarmerie police nañ dalal seen xel. sénégalais yi yéen laay wax ak bu kenn taal bu kenn xeex parce que dañoo nekk ci xeexu xel loolu yëpp du ci am. li jaadu kay mooy léegi maa tay gi day continuer ba tey parce que provoquer xeex wala dara pour am prétexte reporter ay élection soxlawuñ ko ndax duñ sonn duñ bëgg nopp te nee naa fii ak élection présidentielle yi jarul génn Sénégal fii la ñuy toog parce que yu bëri dañ ko war a leeral sénégalais yi ñu xam ko. damay ñëw ci beneen mbir tamit tontu ci ngay gis ay reetaan la may def sax daanaka su ma bëggee reetaan du la dangay gis kenn ku ne la Pape Alé Sonko du bokk Sonko du bokk et après c'est une réponse qui est idiote. Sonko du bokk c'est une réponse qui est idiote xam nga lu tax mais Sonko du bokk bu nekkee ne dañoo teg lépp ci yoon génneel lu tax warul bokk waaw mënoo ma wax ne Sonko du bokk muy une réponse idiote nga teg ko si lan si sa naafeq ci njuuj njaaj ci salfaañe ay droit am. kon bu gàcce di am kay yow yaa war a am gàcce mais ki taxaw na la man de li ma gis mu am bu lépp jaaree yoon tegu ci dëgg rek ñi àtte dëgg te yàlla tax ci lépp li nga xam ne moo ñu tënk ñun comme ay doomu aadama yuy dund fii ci réew mi Sonko daa war a bokk ci élection yi. parce que loolu àqam ak yelleefam la yow nga toog bêtement dama wax na ma Sonko du bokk parce que dangaa gis ay nit yoo xam ne ba juge Sabassi Faye jëlee décision bi ndeysaan xam naa seen xol yi di dagg loolu ñëpp naa ne ndox ñu jàpp ci la ñu wax ne way yéen a ngi tëb di dal ñëwaat te Sonko du bokk waaw d'accord Sonko du bokk mais soo nekkee naafiq dëgg ñoru la Sonko du bokk naam waa d'accord mais léegi da ngay toog ne bon Sonko du bokk parce que ça et ça et ça mais Sonko du bokk parce que sa mbañeel gi nga yor ci Sonko moo tax nga ne Sonko du bokk xam nga kooku yow waxu dëgg naafiq nga waxu yoon naafiq nga mais xam nga la ñuy wax. bu ñu tegalee sénégalais yi kenn defu fi nag te Sonko moomuñu juruñu jënduñu ay intellectuel rek a nekk fii Sénégal ñun ñu xam bu baax intellectuel sax dama koy seppi teg fële parce que xam nga tax ma wax la loolu man li ma gën a gëm léegi ku am xam-xam ba pare jub te damay gis ci TikTok yeeg yooyu ay xale yoo xam ne ñu ngi ñor xom bu ñu jàngal ci lu baree bari ci seen xam-xam te bàkkoowuñ intellectuel loo leen lal ñu lalli lu keneen lal ñu lalli divaar ñëpp ku wax xam nañ sa jikko sa xol nu mel ku wax feeñ la ñuy wax Sonko du bokk nga ne waaw ma ne la waa d'accord léegi explique-moi pourquoi non warul bokk non dañ ne sa wax Sonko du bokk boobu daal yaa ngi ko teg yow ci bañ gi nga bañ Ousmane Sonko ragal gi nga ragal Ousmane Sonko parce que da nga ne kii bu bokkee daf may gañe wala man maa ngi faral keneen Sonko warul bokk loolu tax mu tuddee ko seen réponse idiote man da nga may wax ne ma Sonko du bokk ba pare na ma Pape Alé
lii ak lii ak lii ak lii yoon bi loi bi texte bi article bi moo tere Ousmane Sonko mu bokk ndax léegi lii ma liir xool xam mais lu tax ñu ne Sonko dafa war a bokk ci élection yi dañ ne dañu war ñun tey jii lu ko mën a gàllankoor du bokk lenn moo ko mën a gàllankoor du bokk mooy nguur gi ne maa tey lu ma neex laay def damay salfaañe lépp dëggaate lépp nappaaje lépp man nañ ko def nag ci réew mi xam nga lu tax ndax benn kilifa waxatul te nag mu mel ni ñàkk bokk Sonko bi du rek dafa arrangé ay politiciens arrangé na ay homme d'affaires arrangé na ay kilifa arrangé na ñu bare bari kon bi bind ngay gis kenn ku la Sonko du bokk na leen et après la vie continue. Abdoulaye Wade 5 fois la nekk candidat doog a doon président de la République du Sénégal waxuma ko pour dire ne Sonko waru bokk déedéet Sonko man li ma gëm Pape Alé Niang moo di Sonko dafa war a bokk ci élection présidentielle 2024 xam nga lu tax parce que dañ ma wanagul lu ko war a mën a teree bokk ci élection présidentielle 2024 mu tegu ci kaw dëgg lépp lu may wax ci ñàkk bokk Sonko mooy ragal ne bu bokkee mili élection yi jeex man damaa faral keneen wala kii bu ñëwee fii njuut njaaj yi nga xam ne def nañ ko fi lépp lay teg ci kaw table bi wala Macky Sall ragalee ko xel Macky dalalal sa xel Ousmane Sonko bu jëloon nguur gi yow sa jabar ak sa doom dara du mujj fenn topp président yombul waxuma ko nag pour timit ne duñ def reddition des comptes ak ñu koy def loolu rek la Sénégalais yi yàkkamti te day am comme boo Sonko du bokk teg ko ci sa naafiq ci sa mbañal gi nga bañ Sonko ak ci jubadi gi nga nekkee mais loolu man mënumaa convaincre man mi gëm ne gisuma lenn jàng naa xam naa gisuma lenn lu war a mën a tere bokk Ousmane Sonko ku ko xam toog leen ngeen débattre ngeen génne texte yeeg article yeeg yëpp bi ci mujj juge bi wax na leen ko ça va si fay lu ne sosal nañ ko Ousmane Sonko man sax damaa def na cuuraayu dëmm la quoi cuuraayu dëmm la Ousmane waaw Ousmane cuuraayu dëmmal te fu mu romb fu mu dem tissu li wala wax ba jëfuur mu ñàkk te li ma ci neex nag patt lay def du ci tontu kenn ñoo koy ñoom ñooy xadaraay di wax des fois daf ma ko doon wax sax loolu sax candidat boobu jëfe naa di loolu wax bu dama chee Pago bàyyi xulo te lay tardel rek defal doxal. ginnaaw bi nga xamee moom mi di Pape Alé Niang journaliste bu mag bi la mënul xam benn yoon di addu jëmee ci taxawaay bi nga xam ni kii di Pastef les patriotes rawat na seen njiit bi di Ousmane Sonko xamle bu baax a baax lépp lu ñu mënta wax ba wax mënuñu gëm benn yoon Sénégal gi la élection 2024 Sonko du bokk benn yoon ndax kat wax googu dafay nekk wax gi nga xam ni wax gu daanu ko saret la wax gu yàqu la moom nag Pape Alé Niang daal ci indi leeral taxawaay bu am sëkk bu mat sëkk comme ça su ne nu mu koy faral di defee loolee mu nekk mbir yi nga xam ni moom njiitalu Pastef les patriotes bi la rawat na borom patron Dakar Matin bi la daal dina xamle bu baax a baax Ousmane Sonko élection 2024 sans Ousmane Sonko loolee mënul nekk te nekk na li nga xam ne nopp du ko dégg benn yoon ndax kat dañuy gis justice bu Sénégal gi la rawat na président de la République Macky Sall saa su ne lépp lu mu mën a def ngir xañ kii di Ousmane Sonko dina ko def ndax kat loolee mooy li nga xam ne moo di ab yitteem bu baax a baax ndax kat moom pro di Ousmane Sonko gis nañu bépp élection amee fi même réew di Sénégal dès que premier tour mën nañ ne kii di képp ko xam ni ànd nga ak moom ci yooyu élection da ngay ñàkk bu baax a baax ndax kat gis nañu sondage bi nekk moom Ousmane Sonko de mën nañ ne premier tour lay daal di génnee ndax kat sondage bi ni mel moo daal di joxe ndax kat nguur gi daal daka def fi nekk dem na fa def ab sondage am waaye dañuy gis ni saa su ne kii di Ousmane Sonko de le premier tour lay daal di génnee bu leen di fàtte abonné aimer partager commentaire ndax kat loolu da nekk li ñuy jàppale
andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu juróom wala fukki magistrat. ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. budget dafa musa di yokku. ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri def leen mandat de dépôt andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice.